أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي يحضرون asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki jullit yi mbokki taal bi ci kaddu gi Sëriñ Mountakha Bassirou mi ne tey ñaar fukki fan ak juróom ci weeru saxbaan suba di ñaar fukki fan ak juróom benn tombeek ajjuma ci weeru saxbaan nekk juróom-ñaari fan ci weeru mars suba ajjuma nekk juróom-ñetti fan ci weeru mars mbokk yi ñu dikkaat ci li nga xam ne mënut a ñàkk mu mel ni koor gi gën ngaa bari ñetti fan ba ñeenti fan rek moo des ci séntu bu njëkk mu mel ni altine lundi bi di ñëw incha allah mooy séntu bu njëkk kon su feeñee koor gi talaata mooy nekk benn fan mënul ñàkk ñu dikk ci ñaar yi nga xam ne moom képp ku fas yéene woor faaw nga def ko te mooy farata yi mu mel ni Serigne Touba dafa wax ci tasawudu sixaar ne koor ñaari farata la am amul yokku amul wàññi mooy yéene nag buñ ko waxee mooy altine bu nu séentoo weer yi ba gis ko ba timis gi jàll balaa bët a set képp ku fas yéene woor weer wi war naa wax fas yéene naa woor weer wi yéene jooju daa bokk ci liy matal koor gi kon loolu ko ñëpp xam képp ku war a woor war naa wax fas yéene woor weer wi gannaaw bu weer wi feeñee su fekkee weer wi feeñu talaata àllarba ca buñ julee timis ba pare nga wax fas yéene woor weeru koor wi soo ko dee woor nag boo ca dogee sooy umat da ngaa war a yéene waat ndax yonent bi dafa wax ni innamal ahmaalu binniyati wa innama li kulli imrihin ma nawa jëf ju mën di doon yéene ja la ca yàlla di fay kon jaamu yàlla gu mën a doon faw nit ki jiital ci yéene rawat na loo xam ne farata la ci ab jullit kon képp ku fas yéene woor war naa wax fas yéene woor weer wi su ko wooree bu ci amee ngant su dogee buy umat daa war a yéene waat kon mooy ponk bu njëkk bi mooy yéene fas yéene woor weeru koor wi incha allah ñaareelu farata bi nga xam ne mooy nit ki bàyyi lépp loo xam ne day yàq koor ngir jëmmi yàlla lépp lu yàq koor lépp lu yàq li yàq koor na lu yaatoo yaatu la am na ci loo xam ne moom lu leer naññ la waaye am na ci loo xam ne dafa lënt alxuraan na dane yàlla leeral na li leer araamal maam yàlla daganal na li dagan araamal li araam li ni ci diggante bi dafa lënt lu lënt nag nit da ko war a wattandiku li yàq ko ma bëri na lekk ak naan ak góor ak jigéen jaxasoo ba dara xew ca ak woor nekk ci loo xam ne yàlla bëgg ko wala yonti bëgg ko rawat na jaxasoo góor ak jigéen wala ngay seetaan télé di ca ay góor ak jigéen nekk ca di def loo xam ne jaaduwut wala sax ngay woo téléphone jigéen bàyyi bànneexu ci kàddoom ba dara mën la ca fekk yi nga xam ne dafa lënt mooy borosu bu fekkee da ngay borosu soo reeree ba pare nga borosu waaye bëccëgu ndara kam nga yor ab pat def ko ci boros di borosu te pat ku ne xam na ne dafa am cafka loolu war na gi nga koy wan na te mu doon loo xam ne ñii dañ ko sib ñii ne dafa araam comme dafa lënt da nga koy bàyyi mu kàllaf moom lépp lu lënt daf ko war a bàyyi ba fee nga xam ab atteem kon ñaar yooyu mënul ñàkk nit ki def ko mooy fas yéene war weer wi te bàyyi lépp loo xam ne day yàq koor diirub weer wépp insha allahu taala ñetteel ba mooy sunna yi moom ñett la mooy gaaw a dog gannaaw ba jant bi sowee yéex a xadd ñetteel ba mooy fekk saw làmmeñ ci wax joo xam ne wax ju ñaaw la kon loolu ñu xamee ko noonu sunna yi ñett la mooy gaaw a dog gannaaw ba jant bi duggee ñaareel bi mooy yéex a xadd bàyyi ba ca guddi ga sori lool ba mu leer la ne 30 minutes la des wala 40 minutes nga door a xadd ñetteelu mooy fekk saw làmmeñ ci wax ju ñaaw loolu moom même bu dul koor sax dañ koo tere wax ju ñaaw rawat na koor ndax koor du caage ne da ngay ànd ak nit ñi rek di lekk ka naan waaw da ngay ànd ak nit ñi doo lekk doo naan lu la neex wax lu la neex def lu la neex xool déedéet nit su wooree bëtam daa war a woor aw làmmiñam daa war a woor ay noppam daa war a woor
ay loxoom daa war a woor ay tànkam daa war a woor waroo dox jëm fu araam waroo sàcc alali jàmbur waroo xool lu araam waroo koo déglu waroo koo wax cër yooyu yëpp dañoo war a woor comme ni nga bàyyee lekk ak naan noonu la cër yëpp war a woore incha allahu taala